képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Cheikh Béthio Thioune ginnaaw bi mu génnee àddina ci France ci Bordeaux indi nañ ko fi nga xam ne moo di ci Sénégal ngir jébbal ko boroomam loole nag ndigal la ci xalifa général Serigne Mountakha Mbacké Bachir joxe ngir ñu indi ko ci bërëb bu sell bi di Touba ngir denc ko fi loole nag nekk lool njaboot gi jëfee nañ ko loole moom moo tax ci àjjuma ji ñu ànd ak délégation bi ak mbooloo mu takk lool ngir ñu ñëw ci Touba Mbacké jébbal Serigne Cheikh Béthio Thioune boroomam fii ci Touba nag mbooloo mu takk lool ñoo fi dajee bàyyeekoo fu ne kenn ku ci nekk bëggoon a gis jëmm ji laata ñu koy denc lu ni mel nag taxoon na ñi nga xam ne ñoo di takk der yi jël matuwaay yu am solo ci kaaraangey mbooleem ñi nga xam ne dañ fiy ñëw ngir kenn bañ a am benn jafe-jafe ba ci ñi nga xam ne ñoo di waa sapeur pompier. koor bi nag bi mu agsee ci Touba Mbacké Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir xalif général des Mourides dafa joxe woon ndigal ngir ñu jaarale ko ci kër Serigne Saliou Mbacké gi nga xam ne moo newoon wasilaam laata ñu koy waajal di ko jébbal boroomam loolee nekk lool njaboot gi jëfe nañ ko waaye it sëriñ bi joxoon ndigal ki nga xam ne moom moo di Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir ak mbooleem kilifa yi ñu taxawu ko mu nekk taxawaay bu am solo boo xam ne kilifa yi amal nañ ko ci teewaayuk Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir waaye ñenn ci njabootuk Serigne Saliou gi bokk na ci Serigne Mourtala moom Serigne Saliou ak Serigne Djili moom Serigne Saliou Mbacké ñoom ñëpp ñu teewe ko ak kilifa yi politique yi ngir gunge Cheikh Béthio Thioune ci këram gu mujj fi nga xam ne nag moo di ci armeelu Touba yu njëkk yi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaa ji fi lañ ko waajalee daal di koy jullee laataa ñu koy yóbbu ca Baqiya foofee nga xam ne fa lañ ko denc ci bërëb bi nag ki nga xam ne moom moo di Cheikh Béthio Thioune ndigal la sëriñ bi joxe ngir ñu fàggul ko fa benn bërëb boo xam ne fa lañ koy denc mu toll ci 200 mètres carrés. kon ci àjjuma ji dëppook ñeenti fan ci weeru koor atum 1440 ginnaaw gàddaayuk yonent bi salallaahu alayhi wa sallam di le 10 mai 2019 ci lañ denc ci Cheikh Béthio Thioune fii ci Touba Mbacké ginnaaw bu mu génnee àddina ci ndigalu xalifa général des Mourides di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram di tas ci barkeem بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم بنفسي بيتي منك يا الله يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في
الدارين يا الله وبالمؤمن لس عبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز الأسي عقيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي اللي اخترت يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون الإنقاذ كل الإداء بلاسي اللي اخترت يا الله كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله يا خالق الخلق لما أساء أبدا بالبر والسلي والرلوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدعونا سم وخلي الأجر للجماعة يا الله أنت المصور قل للنبي بسارا وصورا ليادون المكر يا الله خلقت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد سكريا يا وابح يا الله خلقت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا خضار يا الله خلقت لي ربيعك داعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسب ريايا وأبح يا الله لغوت أزمان اللج يا من له أموره وخوت لي رصايا رزاق يا الله فتات لي كل بعث بن كنت ذاتئا لأوليائك يا فتاة يا الله علمتني القيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسي علمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأدار يا الله بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستي دارين يا الله بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستي دارين يا الله قبلت يا قافل الأداء لي وما لو لخير نهري بقفل منك يا الله رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال بفضل منك يا الله أنت المثلثي
لا سبت عيسة خلا ويسا واحد بل فيك يا الله أنت المسل لاسي سلالي ستي الإنس والجن سيطان يا الله أنت سميع لاسي ناجيت سمانا وبالمسارات لي قد جدت يا الله أنت البصير لاسي لغاد جملة ما لاخترت الدنيا وأخرى منك يا الله أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله ألا يا أدنو داعي بخير قاس ولا للعدي ولي قد كنت يا الله أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله أنت الخبير لاسي آية خمرة وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأمدي لخير دهر يا الله أنت العظيم لاسي بعلن زعمته لخوت فلن أسي من منك يا الله. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wutee. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.